اشرح لي صدري ويسر لي امري يفقهوا قولي ثقل لساني واحلل منه العقد واجعله ساكنا وذاكرا. السلام عليكم ورحمة الله. yépp jëmm ju teew fii ziyaara nan la góor jigéen maga ko ndaw ku teew sa cër la képp kuy bëgge Qur'an na yàlla fay la gaay lambikan ku ca gàddaan nga mbaa ko ca yàq runge nag ku ko cay jima def yàlla ka day lamb sàjji na mbër ngembul leen cey ku fi naawu daagu waaju fowul jàggi la sànni ci daay tey ma toj fi rajax gaa yi tey jii sunu gis la naa ko xottate rek kenn du mer may lakk daay li yarhamallahu soppeb daara baaki nitam te tëbb ko njëggalam waa jeeka jar xamane li yarhamallahu soppeb daara baaki nitam te tëbb ko njëggalam waa jeeka jar xamane fa salihun saalimun góor dëgg moo ngi ni de caatu Sëriñ Babacar maa ngi ko baax a ngi de Sëñ Papa Malick ku bëggoon daara fonki nitam woyof yërëm ñépp moo xam man la naa di xale delloo ko njukkal ci alquran di lee ko rafet waa seeni ko yéen a am ngor ñépp a bëgg ci biir joxoon na leen yitte ngir quran di ngeen fi newal mu bëgg leen sopp leen daan teewe mbégte mi de woyof ga ak dal ga ak yaatoon nga ñépp a ko xam qalban saliman la lamboo boole ko terale li yaj'al allahu fi ljannati manzilatan tabbal ca jàmbaaje bammaa di mu fay cere na am ca fi biir jannatul firdawsi njënd yu rëy yàlla nañ ko wan biir jataay fii xóori ay ni yére amina amina barke téere yàlla bi de bil xaaji Maalik Si mbaaxoo yàlla biy defale ma ni coow dem ci li ma si njaar yi dénkoon a'uudu billahi al-azim min sharri shaytaani rajim bismil ilaahi noo ngi jéem ak cant goog mënuñu ko salaatullahi wassalaam ala nabi xayril anaam wal aali wa sahbil kiram ak way gëmam ya topp ko bismil ilaahi déglu leen baax Muhammadul Lamin Géy Njoora mii yónni fi yéen ndaw jottalee de war na ko Sëñ daara yaa ngi njëkk ñaan fas yéene it mujjee ci ñaan ndax nun amul lu faw ka ñaan sunu waa ji it jaral na ko yal na la yàlla yokku wér tëbb lay tëbb gu wér nga gudd fan ka wér a wér loo soxla it mu jox la ko yal na la wattu sàmm la loo yóotu it mu yomb la lu di safaan na dëddu la say mbaax tam mu yokk ko yàlla na doon sa partenaire looy teg ci man si ñaari weer yàlla na ko roñ ci xaaju weer say bénéfice mu yokk ko seytaane yàlla na la sori kuy kum jàpp yàlla na la sori kuy wokkee it ak a xuri yàlla na la suur nga rek njàng mi tey fa nga ko jële ak fi mu ne fi nga ko yeggale soree na loolu ni pale ak néegi xayma raw na ko fëggaan nga taani Jurbel yi fekk ko ñu dëkke wel daan mara koo ko jóg njëli tajwid nga tax ñu soobu ko ndar géej ja daara ñooy boroom yaa tax ñu ngemb seeni doom tajwid bu wér ku dem fa ñoom tey ji ñu jàngalaat ko Sédhiou Fatick ñépp a ngi bay seen waatar duñ ci cuune tey nii seeni doom di jànge tey Qur'an bi kenn xeebu ko tax nga ba Matam ak Dakar ak Thiès mi kenn du leen fi xaar teg nañ ci luy jommali naar seen man gi kenn du wetti ko Kolda ak Ziguinchor ci biir Tambacounda ak Kaffrine ci biir tax nga ba ñépp ñoo ngi liir Chatab yaa kër ko kaw la gataale takke woon xam-xam de ñoo te jiitu woon tajwid bu wér la jaaru yoon tey tax nga nangu soobu Kédougou tax nga seeni kaan ak seeni foore ñépp ngaan
duñ man di duñ suura ci kaan luñ naw ca kaan yi jàngi ko lu gàdde yàq dekkalaat tërloo ko dem di yeesalaat andiwu ak di laaji baat ngir daj ngir ñu jekk ko Sëñ Daara yaa ngi takkuwaat ngir raw ci waar wi jajjuwaat chaque at ñu ñëw yëkkatiwaat nuuba bi dootu wàcc bi ndekete yoote corona yokku ko woon ne corona dem na te tey yokkati na bu daaw de kenn waxatu sëriñ si yor ndongo yi de ñooy root di sol ndongo yi de ñuy naan ba man bi tey ji de ka mujj teebi jomm gàcce nga laa may yéen sëriñ daara yi fi saxe njariñ këriñ du ñuule ni këriñ seen tem de kenn gisu ko ñooy yow ñëpp di dugg mbaar di yeete di teel a xëy di dugg mbaar subaatu ngoon yéen a ci mbaar di yàq yéen a togg ko ndongo yi yéen weerewu leen benn sëriñ merewu leen te kenn it xarabu leen luñ sant ndongo def na ko Sëñ Daara jëma yónni woon ak cant maa ci boole woon loolu te buñ ma bàyyi woon daal way di way ba fàtte ko yàlla na la bur bi yàlla fay si gën nga gaa yi daara tey tax nga ba ñëpp naw nu tey Sëñ Daara kenn xeebu ko sant la ak di la gërëm ku nekk def na ko cëram si muy àll mbaa di ko gërëm Cheikh Abdoulahi jar na ko Sëñ Daara Jóob sama xel na dal Sëñ Daara yi nga fi newal jox leen sa yitte ak sa xel Sëñ Daara yëpp gis na ko yow ak ña lay jàppale ak waa Ittihaad bi ànd ak waa Sénégal ba mbir mi jàpp seen taxawaay bi gis nañu ko Sëñ Moustapha wan ak Serigne Adama Seck ak Serigne bu baax bu yitte woo njariñ ci daara noo ngi sant ko Sëñ Moustapha ja sant nañ Xaseydu Seck sant nañ seen taxawaay bi seetlu nañ ko yal na yàlla seetlu ko tajwid bu set wecc te wér waa Sénégal am ngeen ci cër ndax yéen a tax ndaw ñii sawar ci jàng téere bi yàlla bi ñee tànn nan lamu jëjël ñee tànn nan di wëkk bal ñee tànn ñoom di sànni bal ngeen tànn téere bi yàlla bi ñee ñoo nga def ay million ca way wa tey wut champion ngeen génne seeni million jox ñi ci téere bi yàlla bi bay ngeen ci daara waar bu rëy bay ngeen ci daara waar bu rëy gis ngeen ñi ni mokkale tey addina bépp a nangu tey ci waxtu téere bi yàlla bi tajwid bu set wecc te wér waa Sénégal am ngeen ci cër ndax yéen a tax ndaw ñii sawar ci jàng téere bi yàlla bi lii ngeen defal waa daara tey yàlla na leen ko yàlla fay addina ak laaxira tey sof ngeen ci téere bi yàlla bi jaaraama Abdullahi ja daara ja mbaa ca jàkka ja lu diina woote yaa nga ca yàlla na nga raw ci dénd bi yàlla na nga raw say concurrent société bi yàlla nañ ko ran Europe avec américain ci barke téere yàlla bi amina amina amin waa daara nee ma amin barke Mouhamadou Lamine mii andi téere bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. incha allah jërëjëf Serigne Bara Gueye